sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Mbàkke Madina mi ngi gane jamono ci atum 1913 ci dëkk bi di njaareem di doomu cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Aminata Lo soxna Aminata Lo mi meññi sëriñ Mbàkke Madina doomu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag bokk ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim doomam jooju di soxna Aminata Lo moom meññi sëtub Xaadim Rasuul bi di sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Mbàkke Madina moomu nag waajuram wu góor nag mooy cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag doomu Xaadim Rasuul la moom sëriñ Mbàkke Madina nag am na ñu bokkal soxna Aminata Lo mi ñu mën cee ràññee ku ñuy wax soxna Mariyamu Mbàkke bintu soxna Aminata Lo bintu cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Daba Mbàkke bintu soxna Aminata Lo bintu cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak moom sëriñ Mbàkke Madina ibnu soxna Aminata Lo ibnu cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak waajur wu góor ak moom muy ñett waaye mook soxna Daba Mbàkke bintu soxna Aminata Lo bintu cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñoom ñaar ay seex lañ ci soxna Aminata Lo ak cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke waaye cheikham bii di soxna Daba Mbàkke guddul nag aw fan ab diir bu néew nag la nekk ak cheikham bii di sëriñ Mbàkke Madina mu daal di génn nag lii di àdduna cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag amaatoon beneen doom tuddewaat ko soxna Daba Mbàkke mooy soxna Daba Mbàkke bu njaareem bintu cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina nag bi matee am aw tur Xaadim Rasuul moo waxoon cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mu tudde ko Maam Moor Jaara magi Makka kon sëriñ Mbàkke Madina nag ci turandooy Maam Moor Jaara yi nag la bokk bi matee dal alxuraanul karim waajuram cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke maamam Xaadim Rasuul la ko jébbaloon ci njaareem moo ko dalal alxuraanul karim moo magam ji sëriñ cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ginnaaw bu leen seen maam ja Xaadim Rasuul dalalee alxuraanul karim nag ba noppi da leen a jébbalaat nag seen waajuro cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ci daaray alxuraan gi nekkoon tundoo di nag la leen bàyyi jox leen ko ñuy wax sëriñ Moxtaar Ale Lo sëriñ Moxtaar Ale Lo nag jàngal na leen alxuraanul karim laataa ñuy mokkal kaamil bi nag mu waccaat leen ci daaray tundoo di jooju jébbal leen sëriñ Moxtaar Jeng bu Guyaar ci loxoy sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar nag lañ nekk nag ba mokkal alxuraanul karim ginnaaw sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar nag la leen cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag yóbbu gànnaar ñu def ab diir nag gànnaar lu tollu juróom benn weer nag jàppum at ci naar bu ñuy wax Muxtaar Al Asan ginnaaw Muxtaar Al Asan nag ci gànnaar leen dil siwaat nag ci réew mi nag di Sénégal cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi seen waajur nag yóbbu leen njaareem ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem ginnaaw sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem nag la leen cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag jox sëriñ Habibu Mbàkke imam ci loxoy sëriñ Habibu Mbàkke imam nag lañ mujjee jànge ñoom ñaari doomi cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yooyu ñu del siwaat tundóori nag ci seen loxoy waajur wa cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag tarbiye na leen foofu nag ci tundóo di ab diir ginnaaw bi nag la leen cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ber ñoom ñaar moom sëriñ Mbàkke Madina ak magam sëriñ cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mu jël sëriñ cheikh Mbàkke Gaynde Fatma yóbbu ko Nayde jël sëriñ Mbàkke Madina nag yóbbu ko ci dëkk bi nag di Madina loolu sax moom moo waral ñuy wax sëriñu Madina soo delloo ci way yi ko sëriñ Basiiru Silla imaam way moom sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Basiiru Silla imaam nag mi ngi wax nag fi sëriñ Mbàkke Madina nag jaar ci wàllum njàng moo xam ci sëriñ Maxtaar Ale Lo sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar Muxtaar Al Asan bu gànnaar sëriñ Mouhamadou Dem bu njaari ba ci sëriñ Abibu Mbàkke imaam foofu fépp mu jaar nag ci wàllum njàng soo dee déglu way yi nag sëriñ Basiiru Silla imaam mi ngi wax ne nag sëriñ Mbàkke Madina nag moo ko wax nag foofu fépp nag mu jaar ci wàllum njàng ñu teewlu ko ma wax la nag tuuti ci ay jaar-jaaram ak i meloom nga xam ne moo di yaaram ci ama alsasin ci weeru saxbaan lagane duniyaa moo ko wax duy caaxaan dama faraa dem di ko laaju ay mbiram ak mbiri seex Mbàkke magam ngir bëgg a xam moo ni ma wenn weer wi noo ko bokk saxbaan la am nay seere bul ko sikk fekkoon ma jàpp man lu wute ak lii bam ma waxee laa bàyyi loola ngir lii ndax daam ñu naa sëñ seex ñëw ci saxbaan waaye sëriñ ci koor la ñee di ndaanaan ba mu ganee àdduna nii ma ko waxee ba ma tadal lan ko daal di fab joxe Mudu Mataar aale la am di woolu jox ko mook seex Mbàkke maa ko wóolu Mudu Mataar aale dalal leen jàng foofee fati ndóo di le daawuñ jàng nekk na fa ak ñoom ba ñu wàcc aw yoon mu del si ànd ak ñoom fa suro lañ ne woon sax na fa ak ñoom at ñu far fa mokkale moo indi leen ci Mustapha muy bégale te naa ko yóbbu leen ca seexu Bamba xibaar ko seeni mbir ki lee xam Bamba seex Bamba seet seen mbir ci saaru Luqmaan di déglu ñuy tari li lee di kéemaan léeg-léeg sëriñ bi daltu ngir yaraate te naa wa is xaala demal yaraate yaa ngi sawee janag ca lay taxawlu mag ña di ree tey jege si xerawlu sëñ Mbàkke Madina ma doon xibaar lii ma ni ko mu ni ma waaw seetal lii mu yéemu lool ci li mu wax mu ni ma nag wasiye bii lañ doon xamal ci mile mag seex Bamba kon moo jëkk a yar ci baatin yii yaari gaay lii koy tax ñu baaxoon ba ñu taree ba noppi Bamba dugg na génne kayit jox leen ko lii de dëggu na ngir xëy na leen ñu bind kaamil yit ko borom Madina ko xibaar ma wax ko nee na ma nag bañ laata bind kaamil sëriñ ba far na làqu mooy mbër kaamil keroog la leen seen maam ja daa di ñaanal defet ci ñoom loo xam ne duñ ko saabal am nañu wax ne ba ñu génnee bay dem sëriñ ba wax ne lef ci seex ku laaj xam ñu ànd ak sëriñ Matar dellu siwaat ci am di Moustapha mu dellu yeblewaat ñu daal di àndati wéyaat mu dénk leen ñuy béqi tey
tey nafar ci ndoo di seere leen surtout ñu daal di bind kaamil lii a tax yaari gaay seen menn mbir du leen a sax Seex Amdi daal di woolu Modu Muxtaar Guyaar mu ñëw tindoo di moo di jàmbaar moo leen dalal xam-xam ñu jàng ñaari at ci moom mu leen di yeeka yar ci yilis gannaaw si lii la woolu Ahmadu Asan gànnaar la dëkk boobu fii dafay ñëwoon kuñ ràññi woon la lool ci réewi gànnaar baayam Asan Jang Bamba daana koy waar baayam Asan Jang mii la Bamba jëkk a jox wérdam wi lay maaxoosu lii de maa ko wax Ahmadu mii kon moom la am di woolu mu ñëw mu wax ko def ci ñoom maa wóolu dañu ko yaa ma doy ci ñuy ñaar jël leen yóbbu di leen xamal te booleeg yar leen tax ma jox leen du ngeen kat xam-xam rek ndimut laamina ngi ak mët dem daa am lu gis naa ko ci yow te xam ko te bëgg naa mu ne ci ñoom lii gëm ko mu ne ko waaw saxaat fa njaarim ab diir ak ñoom di leen xamal ca tajwid li wóor daal di dem ak ñoom yóbbu leen ca gànnaar naxwul na leen luqaane leen ci ñi la ñaar yàgguñ fa ay weer lañ fa am mu def ci ñoom lam def ci ñoom delloo si leen am di du jóom sëñ Galambay nee na ca cooroon lañ demoon dellu si waat ci loolu laaj ko moo demoon moo àndoon ak ñoom mook Sëriñ Jóob lew na laajal sa waay gànnaar ja ndax neexoon na Abdu Jigal itam demoon na gànnaar Seex Mustapha Mbàkke boromi lasraar at na itam sëñ Galo lam ma jox misaal tam sa si lay doon di dem ak Seex Ibra Faal mujjëng asa néem di war ngaa sant am nga sa bopp seexa moo di jant am nga sa baay it mooy Sëriñ Madina mook Bamba maam ja seeni mbir niroo na Ahmadu may doomam ja moom ma ko xibaar nee moom itam baayam ba moo ko xibaar nee na ma it jamono yañ fay nekk sëñ Mbàkke lan defoon imam bul sik naar yaa ko doyloo kon nga xam ne jiwaay nii mu meloon la mas di mel daawul daay ba ñu bawoo gànnaar ba del si lañ dem fa kër gu mag njaarim gisee ak Seex mu dem Seex Mustafaa ko woo mu ñëw mu wax ko mu leen di jàngale fa kër ga gëm ko sëñ Galo Mbay la am di dellu woolu mu ne fa ak ñoom Galo jar na wóolu mu leen di toppatoo di aaye ñi rek bañ seen njàng yàqu moo way am néeg leen wutal ci féete gànnaar mu dem di leen fekk si moo di jàmbaar sax nañ fa kéemtalaayi at di jàng di fa dajeeg Moodu Abib duñ jàng foofee la seex toppaate téere buñ naa xalil ci sëñ Abibu man di gëm naa sëñ Mbàkke yi toppaat na fa maqaama ci sëñ Abib mooy borom maqaama lii nag sëriñ Abib moo ma ko xibaar njaarim njëkkoon lee fa xewoon ci ñi la ñaar bañ fa jógee lañ del siwaat fii Tuubaa Daaru Xuddoos la am di digle booba ñu ne fa ab diir am di xëy leen samp ñi ñaar ku leen xam dëgg doo leen xam way yooyu nag la ko sëriñ Basiiru Silla imaam way wala bokk na nag ci way yi ko sëriñ Basiiru Silla imaam way ci way yim jagleel nag kii di sëriñ Mbàkke Madina loolu nag moom moo tax nag sëriñ Mbàkke Madina nag nekk ku géeju nag ci wàllu njàng ak njàngale ba tax na nag bi mu ñibbisee Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ber ko nag ci dëkk boobu nag di Madina ci Madina googu sax la taxawale kër waajuram Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke boole ko ku ñuy wax soxna Faati Jóob soxna Faati Jóob moom nag moo meññi taawub sëriñ Mbàkke Madina di soxna Bintu Mbàkke bintu sëriñ Mbàkke Madina mu wéy nag des nag ci Madina googu di yar di jàng ak di jàngale ak nag mbooloo mi ko waajuram booleel di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir mu fas yéene leen a tarbiya ndax kat yoon woowu rek la fi seen maam ja bàyyi di Xaadim Rasuul sëriñ Mbàkke Madina nag jël yoon woo xam ne nii nag mooy yoon wa maamam tegoon tànkam mu teg fab tànkam nag tëg koo teggi ba tax na nag ñim bokkal ëttub Xaadim Rasuul bi moo xam ay waajuram ay mbokki boppam ñépp nag seede woon nañ ne nag sëriñ Mbàkke Madina mii kat kenn la nag ci yoon wi loolu itam moom moo tax nag mbooleem nag ay waajuram daanañ ko gane si waajuram Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ku fonkoon doomam jooju la di sëriñ Mbàkke Madina waajuram Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke itam kasaalika ku daan nemmeeku doomam jooju la di sëriñ Mbàkke Madina daana dem Madina googu sëriñ Mbàkke Madina féete daa ko ziyaare ji lu bare bari Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke yoon woowu mu mujjee ci dëkk boobu di Madina keroog bi muy tàggutoog sëriñ Mbàkke Madina ci teewaayu nag ñu bare bari ñu fa nekkoon la dafa wax ne sant leen suñu borom bi nit ñi santee suñu borom ba noppi mu ne sëriñ Mbàkke mii da doy na ñépp sëriñ Mbàkke itam doy na ma waaye gërëm naa ko ba muy ñetti yoon daal di wax ne nag tey jii nag duma mën a yendu ndax lii di xurfaan damaa dal xurfaan nag moom mooy soj nag ci mag ñi niñ ko daa waxee waaye dafa nekkoon lu ma warlante woon ak sëriñ moo tax nag saa su ne nag ma ñëwoon doon ko seet si Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag teg ci ne maa ngi dem ba baneen yoon ci yoon woowu nag la mujjee nag ci dëkk boobu nag di Madina Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moom itam nawoon na kii di sëriñ Mbàkke Madina ba faboon na doomam ji ñuy wax maam bu sa jébbal ko ba tayit Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ku nawoon sëriñ Mbàkke Madina ba tax na amoon na doom jum tudde sëriñ Mbàkke Madina waajuram Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaadim ku nawoon kii di sëriñ Mbàkke Madina la am na bisitim président Senghor seet si woon kii di sëriñ Basiiru Mbàkke ca jataay boobu sëriñ Mbàkke Madina fekke woon na ko keroog bi Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke di présenté Senghor sëriñ Mbàkke Madina lim ko wax mooy kii sëriña suñu dooma waaye moom moo ñu gën keroog sax Senghor mi ngi tontu kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke di ko wax ne kon kii mooy sëriñ kon sëriñ la waajuram Cheikh Abdul Ahad Mbàkke mook sëriñ Mbàkke Madina ñoo jamononte woon
lool ndax bi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di toog xalifa général des mourides ci biir ayam itam la sëriñ Mbàkke Madina toog xalifa Daaru Xuddoos ci biir xilaafaam itam la sëriñ Mbàkke Madina génn àdduna ba tax na ko fonkoon sëriñ Mbàkke Madina la fu baree bari itam jaar na fa ak sëriñ Mbàkke Madina am na bis itam sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ànd ak rakkam jooju nag di sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ñu ñëwoon nag ci quartier bii nag di Daaru Xuddoos seet ci sëriñ Mbàkke Madina la taxoon nag sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak sëriñ Abdou Khadir Mbàkke nag ñëwoon ci Daaru Xuddoos googu nag seet si woon sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag da doon xañtu nag lépp luñ ne sëriñ Touba Cheikhul Xaddim defoon na ko fenn ginnaaw bu mu yëgee ne sëriñ Touba Cheikhul Xaddim nag suuloon na aw xeer nag ci Daarul Xuddoos ginnaaw buñ fa ñëwee ñoom ñaar mook Cheikh Abdou Khadir Mbàkke doon nañ sàkku nag ci sëriñ Mbàkke Madina mu sullil leen nag xeer woowu Xaadim Rasul nag suuloon foofu ci Daarul Xuddoos bisub keroog sëriñ Mbàkke Madina nag am na ñum doon gasloo nag ngir ñu sulli xeer wa bi ñu gasee gas a gas lu sori xeer wa génnul am na sax ñu tàmbali woon a yokkat nag ci ñi doon gas xeer wa sëriñ Mbàkke Madina di leen wax ne rek wéyi leen gas fii ngeen di gas fi la nekk ginnaaw bu ñu gasee nag lu sore nag la xeer wa génn sëriñ Mbàkke Madina nag keroog Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak sëriñ Abdou Khadir Mbàkke santoon nañ ko di ko wax ne sët ba maam ja ginnaaw bi nag la sëriñ Mbàkke Madina doon wax nag ñi doon gas di leen xamal ne dara bu suuloo ci biir suufa at mu jot nag day gën a sori nag ci biir suufa lool moo tax nag li ngeen gas sori waaye Xaadim Rasul dafa wàqi woon rek suul xeer wa ba tey itam digganteem ak Cheikh Abdou Lahad Mbàkke naw gu ko Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nawoon loolu itam moom moo tax ginnaaw bu ñu sullee xeer wa ba pare Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag doon sàkku nag ci sëriñ Mbàkke Madina nag bërëb boobu xeer wa newoon nag mu tabax fa jàkkay Daarul Xuddoos ci ba tey itam naw gu ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nawoon taxoon na ginnaaw bu jàkkay Daaru Xuddoos ji noppee sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke doon na sàkku nag ci sëriñ Mbàkke Madina mu yem foofu nag di fa jullee ndax loolu kat diisoon na lool ci sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina di def nag saa bu soxlaa julli nag ñëw ci jumaa ji moo taxoon nag mu ne ko comme yaa ngi bayti tabaxal jàkka ji te yem fa ba tey diggante sëriñ Mbàkke Madina ak sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag mas na gën a ji Abdou Diouf nag ci palais de la République bi ginnaaw buñ fa demee nag di waxtaan sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag waxoon na Abdou Diouf bis booba di ko wax ne sëriñ Mbàkke Madina la mi ngi ci Ndakaaru ci kër gi nekk xaar yàlla waaye suñ boroom xamal na ma ne bisu tey bii de ku gis sëriñ Mbàkke Madina saw yaram araam na sawara bisub keroog sa président de la République Abdou Diouf ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñoo jóge ci palais de la République dem xaar yàlla seeti sëriñ Mbàkke Madina président de la République Abdou Diouf nawoon na kii di sëriñ Mbàkke Madina ba takkal na ko médaille muy chevalier ordre mérite ba tey diggante sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Madina kër gi sëriñ Touba Cheikhul Xadim nekkoon ci Ceyeen ci résidence surveillée sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko jébbal sëriñ Mbàkke Madina ginnaaw bu ñu nemmee koo taxawaay bu fa Xaadim Rasul amoon ci 1907 ba 1912 sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo jébbal kër ga sëriñ Mbàkke Madina ngir mu barkeeloo ko ci maamam lool moo tax sax këru Ceyeen gi nekk nag ci loxoy Mbàkke Madina ba tey suuf su yaatu si nekk ci Touba te njabootub sëriñ Mbàkke Madina féeti fa tañ koy wax 30 sëriñ Cheikh Bombali suuf soos itam sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko jébbal sëriñ Mbàkke Madina ngir itam mu nekk wàllam ci dëkk bu sell bii di Touba ba am na fa kër gu mag a mag mooy fi ñuy wax 30 sëriñ Cheikh Bombali bi wala kër sëriñ Cheikh Bombali gi def na fa ñaari marché muy marché soxna Aminata Lo ak marché soxna Jaaratullaahi ba tey digganteem ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke am na benn bis nag benn waaye xaru ginnaaw buñ ko yëgalee sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di leen wax ne dem leen yëgal ko sëriñ Mbàkke Madina bis bu ko nangoo taxawu la ngeen soxla ci moom da ngeen ko am ndax maamam rus na ko ba tey ci diggante sëriñ Mbàkke Madina ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke woolu woon na sëriñ Mbàkke Madina ci dëkk boobu di Touba Belal ak ngan ci diirum ñetti fan keroog bi sëriñ Mbàkke Madina y tàggutoo kii di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ci mbooloo ma àndoon ak sëriñ Mbàkke Madina ndénkaane bi leen Cheikh Abdou Lahad Mbàkke def ci ñoom moom mooy sëriñ Mbàkke Madina mii suñu dooma waaye tey jii kat bu ma doonee dara kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi waajuram la te kon sëriñ mii nag laa jamonoon teel kon nag damaa war a fay naar ba xoromam te gisatuma naar ba nag te war na maa fay bor ba nag kon ci sëriñ Mbàkke Madina mii nag laa ko war a def keroog Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ngi wax mbooloo mi àndoon ak sëriñ Mbàkke Madina di leen wax ne baye boo ngeen góorgóorlu bu baax ndax sëriñ mi kat kilifa la waaye téeméeri junni yii nag maa leen ko jox ngir jàppale leen ci ànd gi ngeen ànd ak sëriñ Mbàkke Madina fii nag ci Touba Belal néeg bee sëriñ Mbàkke Madina nekk nag heure bu fa génnee balaa dem Touba lépp lu fa nekkoon dana ko jiitu ji Touba kon diggante sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak doomam jooju di sëriñ Mbàkke Madina seen diggante sori woon na lool waajuram Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ko nawoon nag kii di sëriñ Mbàkke Madina la daana ko seet si daana ko ziyaara ji sëriñ Mbàkke Madina itam daana ziyaara ji nag waajuram woow di Cheikh Abdou Khadir Mbàkke keroog bi sëriñ Mbàkke Madina génnee àdduna Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moo ko taxawu moo ko jullee seede bi mu def ci moom sëriñ de génn na àdduna waaye fii mu bàyyi ko di àdduna bàyyiwu fi kenn ku ko gën foofee mu jëm itam di yowmal xiyaam du fa fekk kenn ku
ko ko gën. waajuram sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ku fonkoon doomam jooju la di sëriñ Mbàkke Madina ba tax na itam daana ko ziyaar ji daana ko seeti moom sëriñ Mbàkke Madina itam daana ko nemmeeku kii di sëriñ Mbàkke Madina tudde na waajuram wowu doom di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke sëriñ Soye bu Mbàkke kasaalika sëriñ Mbàkke Madina dem na ay yoon ci pénc mii nag di péncum sëriñ Soye bu Mbàkke ngir di seeti waajuram wowu di sëriñ Soye bu Mbàkke ba tax na itam tudde na waajuram wowu doom di sëriñ Soye bu Mbàkke sëriñ Abdullahi Mbàkke ibnu Xaadim Rasul itam kasaalika Cheikh Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasul ku daan nemmeeku doomam jooju la nag di sëriñ Mbàkke Madina daana seeti sëriñ Mbàkke Madina fépp fu sëriñ Mbàkke Madina nekk nawgum nawoon sëriñ Mbàkke Madina loola itam taxoon na tudde na sëriñ Mbàkke Madina doom sëriñ Mbàkke Madina itam am caatam Cheikh Murtada Mbàkke nag la ko tuddee kon ñoom ñaar ñu amante woon ak wóllëre lañ ganeen njabootu Xaadim Rasul gu jigéen gi ñépp moom soppey sëriñ Mbàkke Madina lañ woon saa su ne daanañ ko nemmeeku daanañ ko seeti sëriñ Mbàkke Madina itam daana seeti nag ay bàjjanam sëriñ Moodu Maamun Mbàkke ibnu Maam Cheikh Anta Mbàkke ku nawoon doomam ji la nag di sëriñ Mbàkke Madina soxna Ami Mbàkke bintu sëriñ Moodu Maamun Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina la ko jébbaloon sëriñ Mbàkke Madina am na ci njaboot ñu ràññee ci kii toog xalifaam di sëriñ Cheikh Mbàkke Bombali kii di sëriñ Moodu Maamun Mbàkke fabaatoon na beneen doomam itam jébbalaat ko sëriñ Mbàkke Madina muy soxna Toora Mbàkke bintu sëriñ Moodu Maamun Mbàkke sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke ku nawoon itam doomam jooju la di sëriñ Mbàkke Madina amoon nañ nag relation bu yaatoo yaatu sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke itam faboon na doomam juñ tudde soxna Soxda Mbàkke jébbaloon ko sëriñ Mbàkke Madina soxna Soxda Mbàkke am na ak njaboot ak sëriñ Mbàkke Madina waa Mbàkke Kajoor itam kasaalika ndax sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke di xalifa Mbàkke Kajoor ku soppoon sëriñ Mbàkke Madina la waaye sëriñ Mbàkke Madina itam ku soppoon jëmm jooju la di sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke ba tax na bi mu tëddee nag lii di feebar bi ko génnee àdduna sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke moo nekkoon ci ginnaawam di ko taxawu keroog sax bi mu génnee àdduna sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke moo ko yëgal xalifa général des mourides bi fi nekkoon di sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina itam foboon na doomam jébbal ko sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke muy soxna maam Ami Mbàkke loolu itam tax na soo demee Mbàkke Kajoor Mbàkke Madina ya bari na fa waa Daarul Xuddoos gi mu cosaanoo mbooleem ku nekk Daarul Xuddoos soppeb sëriñ Mbàkke Madina nga woon ndax kat ñook sëriñ Mbàkke Madina ñoo bokk Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ñoom ñaar ñoo defandoo lépp sëriñ Cheikh Mbàkke ku nawoon rakkam ji la di sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Mbàkke Madina itam kasaalika ñoom ñaar kenn daawul def dara te yëgaloo sa moroom loolu itam waral na kenn ku ne tudde nga sa moroom doom rakki boppam yi ñépp ñu bokkaloon Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu ci baree bari tudde nañ sëriñ Mbàkke Madina doom wala sëriñ Mbàkke Madina tudde leen doom njaboot gu jigéenuk Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke gi itam kasaalika ñépp la tuddee doom kon ay jigéenam jooyu ñu seen càmmiñ guy mbind itam kasaalika ndax bi sëriñ Mbàkke Madina magee ci ñaari kër yooyu guy mbind ci loxoy sëriñ Mbàkke Madina la nekkoon loolu moo waral soo demee guy mbind ñaari kër goo fa dugg da nga fa fekkum sëriñ Mbàkke Madina lii nag di yoonu murid nag kon ñépp amante woon ak sëriñ Mbàkke Madina suñ mbokk yeneen tariixa yi Tiwaawoon sëriñ Abdul Aziz Si Malik Dabaax sëriñ Mbàkke Madina dem na Ndakaaru googu seeti ko ngirub ziyaare Cheikh Tidiane Si mii nekk xalifa général des Tidiane jamono ji moom itam kasaalika ci atum 1980 bi mu ñëwee Tuubaa te amoon fi ngan te ngan nga nag diire woon ay fan te yoon woowu itam nemmeeku woon na sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Mbàkke Madina nag mas na seede nag ci jëmm jooju di Cheikh Tidiane Si wax ne saa su ne Cheikh Tidiane Si mi ngi koy nemmeeku ak di ko ziyaare mi ngi koy defal itam nag lu kenn yëgul Cheikh Tidiane Si itam nag seede na nag ci jëmm jooju di sëriñ Mbàkke Madina wax ne kilifa dëgg mi ngi nii sëriñ a ngi nii kon ak relation amoon nañ ko bu baax a baax yeneen mbokk tarixa yi itam kasaalika ndax ku mas a gis Mbàkke Aminta Lo naw ko lii di autorité coloniale yi gouverneur bi seeti woon na sëriñ Mbàkke Madina nag ci dëkk boobu nag di Madina président Lamine Gueye mas na recevoir sëriñ Mbàkke Madina di ko xamal ne sa waajuroo Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke lim ma defal munuma ko koo fay waaye nag su ma sañoon nag xamuk njabootam ba tax na lam ma lebaloon ma jéem ko koo fay loolu itam taxoon na sëriñ Mbàkke Madina ak Lamine Gueye nag amoon nañu nag lii di relation président Léopold Sédar Senghor ku xamoon kii di Cheikh Mbàkke Madina la ginnaaw bu ko Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke waxoon ne sëriñ Mbàkke Madina mii suñu doom la te moo ñu gën te président Senghor tegoon ca wax ja ne ko kon sëriñ Mbàkke mii sëriñ la loolu itam taxoon na nag président Senghor nag bàyyi woon xel nag kii di sëriñ Mbàkke Madina am na bis itam mu invité woon ko ci palais présidentiel bii di palais de la république bi sëriñ Mbàkke Madina itam demoon na nag ci ngan googa keroog Senghor mi ngi doon wax sëriñ Mbàkke Madina waxal loo bëgg ma defal la ko moo xam suuf la moo xam laneen ak laneen sëriñ Mbàkke Madina di ko wax ne soo yërëmee sénégalais yi rek defal nga ma lépp président de la république Abdou Diouf moom itam ku nawoon kii di sëriñ Mbàkke Madina la ba tax na itam invité woon na ko itam foofu ca palais ba keroog bi mu eggee sax moom sëriñ Mbàkke Madina président de la
la république Abdou Diouf takkaloon na ko médaille muy chevalier ordre du mérite te teewul itam nag président de la république Abdou Diouf su ma saa ñëw Touba nag daana seeti nag kii di Serigne Mbacke Madina dem na Madina itam seeti Serigne Mbacke Madina kon ñoom ñaar am na luñ séqoon lu yaatoo yaatu nitug nit ñi la woon moom Serigne Mbacke Madina loolu nag moom moo waral keroog bi mu jàngee ba ñibbisi ci réew moomu di gànnaar Muxtaar al Asan mi ko doon jàngal lettre bi mu bindoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke dafa wax ne Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke santal yàlla bu baax a baax ndax sa ñaari doom yi nga ma jébbaloon ginnaaw bu ma leen jàngalee ba noppi ba seetlu leen xam seeni jikko santal yàlla ndax jur nga sa doom muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jur nga sa waajur wa Seexul Xadim muy Serigne Mbacke Madina loolu la leen Muxtaar Asan mi leen doon jàngal seedeel taxoon na Serigne Mbacke Madina na nekk na ku yéemee ku daa wax sax lu dikkagul ba tax na loolu itam def na ko ay yoon ñu man cee ràññee ku ñuy wax soxna Anta Touré ci dëkk boobu nag di Madina la nekkoon dafa am bis Serigne Mbacke Madina yónnee ci moom di ko wax ne na sarxe ndax kat dafa gént ndox suuf laal ko soxna Anta Touré moom nag dundaat na ci Madina googu lu tolloog daanaka fukki ati yàlla wala juróom-ñeenti ati yàlla wala daal dundaat na ay ati at ba sax ñu bare bari fàtte woon wax jooju ko Serigne Mbacke Madina waxoon mu toog nag ba benn timis jaan màtt ko ginnaaw buñ defee ay pexe nag ba indil ko Serigne Mbacke Madina ci dëkk bii nag di Touba ci fii mu nekkoon di bayti bi Serigne Mbacke Madina gisee soxna soosi di soxna Anta Touré ba ñaanal ko ba noppi la ko doon fàttali di ko wax ne ko jaan jama la waxoon mooy doog a dikk bari na itam nag ñu wéradi xel ñu fob leen indil leen Serigne Mbacke Madina bi ñuy delluwaat ci seeni mbokk mel nañ ne nag ni ñépp mel ba tey ci kiimaanu Serigne Mbacke Madina am na kuñ doon wax Serigne Mbacke Diop doomu Baay Moor Diop la bu Daaru Nayim dafa wéradi woon ba ay mbokkam nag jaaxle woon ci moom ba jortoon ne sax daanaka sax génn na lii di àdduna ginnaaw bi nag la kenn ci mag ñi fob jëmm jooju nag di Serigne Mbacke Diop indil ko Serigne Mbacke Madina di ko wax ne ginnaaw yàlla nag yow lañ ci yaakaar keroog Serigne Mbacke Madina dafa daal di muuñ wax mag moomu indi woon Serigne Mbacke Diop moom di ko wax ne dana bindub kaamil indil ma ko fii te bis bu may indil kaamil bi yow mii yaay ànd ak moom seede ko ñu tàggatoo ci yooyu kàddu nit ñi dafa takk Serigne Mbacke Diop moomu dund na ba jàng fi alxuraan bindub kaamil keroog mag moomee ko indi woon ci Serigne Mbacke Madina ngir di ko wax mu ñaanal ko ñoom ñaar ñoo àndaat mu indil Serigne Mbacke Madina kaamil ba kon Serigne Mbacke Madina ku yéeme la woon nag histoire bi ñu leen nettali nag su ngeen demee ci marché bi ko Baye Lamine Diop defal daa ko fa fekk mu gën leen a leer ak yeneen nag yu Serigne Mbacke Madina def xam naa du ñàkk kenn ku ne man mii itam Serigne Mbacke Madina jaar naa ak man fii loola itam taxoon na maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru na woon sëtam boobu di Serigne Mbacke Madina ba tax na itam moo ko njëkk a julli loo am néew ci dëkk boobu nag di Daarul Muxti maamam Serigne Daam Abdourahmane Lo keroog bi Serigne Mbacke Madina ñu bisee am njàng moom magam ji Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma seen waajuroo Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke yebaloon na leen ci seen maam jooju di Serigne Daam Abdourahmane Lo ngir mu dénk leen keroog mi ngi leen di dénk di leen wax ne àdduna bii ngeen nekk lu fi waaye am lu mu sew wala lu mu tuuti soo demee àllaaxira bu lewul mu sonal la te lu fi waaye nekk nag lu dul jaamu suñu boroom soo demee yowmal xiyaam itam daa ko réccu te lu fi nit am itam ba di ko tiitaroo ku gëmul suñu boroom am na ko kon daal jaamu suñu boroom rek mooy dëgg loola itam nag Serigne Mbacke Madina waxoon na ko maamam jooju nag ne ko nag dinaa ko fas yéenee jëfee kon nag ci diirub li muy dund moom Serigne Mbacke Madina ci yoon woowu nag la doon dox loolu itam moom moo taxoon nag ñëpp naw ko naw googu ko ñëpp nawoon moom Serigne Mbacke Madina ba kenn mënu koo jam ci dara loolu moo waraloon géwël yi daanañ ko wax ne bu sa maam di dellusiwaatoon jamono doo soppiw toogiin naw googu ko ay waajuram nawoon ak ay magam ak mbooleem ñum séqaloon ëttub ku baax ki Serigne Touba Seexul Xadim tax na itam nag Serigne Mbacke Madina nag am ay turandoo yu takkoo takku nag ci yoonu murid wi waajuram Cheikh Mamadou Fadal Mbacke tudde woon na ko doom waajuram Cheikh Mourtada Mbacke ibnu Xaadim Rasul itam tudde woon na ko doom magam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma itam tudde woon na ko doom ndax Serigne Mbacke soxna Lo mi ngi fi woon te Serigne Mbacke Madina lañ ko tudde loola itam taxoon na Serigne Mbacke soxna Lo itam nekkoon na ko jege Serigne Mbacke Madina ba tax na soo seetloo photo yi Serigne Mbacke Madina yi am na ci photo yoo xam ne ni Serigne Mbacke soxna Lo ma ngi ca ginnaawam rakkam Serigne Ibrahima Mbacke Absatu ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke itam tudde na ko doom rakkam Serigne Abdoul Aziz Baara ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke itam tudde na ko doom rakkam Cheikh Mamadou Bachir Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke muy Serigne Bassirou Mbacke Xuja Jang itam tudde na ko doom rakkam Cheikh Abdou Lahad Mbacke Baara moom itam tudde na ko doom Serigne Amar Fall Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke itam tudde na ko doom Serigne Abdoulahi Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Koumba Suuna itam tudde na Serigne Mbacke Madina doom Serigne Dame Atta Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Khadim Rasoul itam tudde na ko doom Serigne Moustapha Mbacke Bachiru ibnu Cheikh Mamadou Bachir Mbacke itam tudde na ko doom Serigne Bassirou Mbacke Gelongal moom itam tudde na
sëriñ mbàkke madina doom sëriñ cheikh daaru rahman mbàkke tudde na itim nag kii di sëriñ mbàkke madina doom sëriñ moodu mbàkke gelawngal itim tudde na sëriñ mbàkke madina doom sëriñ daam mbàkke mareema daam itim tudde na sëriñ mbàkke madina doom kii di sëriñ moodu xabbaan mbàkke itim tudde na ko doom ndax sëriñ mbàkke soxna njaay mi ngi fi te sëriñ mbàkke madina la ko sëriñ moodu xabbaan mbàkke tudde sëriñ fàllu mbàkke assuje itim tudde na sëriñ mbàkke madina doom sëriñ cheikh mariamu njaay itim tudde na sëriñ mbàkke madina doom sëriñ cheikh fall bayeb góor itim tudde na sëriñ mbàkke madina doom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu tudde sëriñ mbàkke madina doom xam naa ku bëgg lim kuñ tudde sëriñ mbàkke madina daa juum ndax jàmbaar gu mu jàmbaare woon ak maandu gu maandu woon ak nuru gum nuru woon maamam ja xaadim rasul loolu itam taxoon na ku xaritoo wut ak moom itam tudde woon nga ko doom ngir bëgg kat sa mbàkke madina mel ne borom madina yéeme googu mu yéeme woon moom borom madina di sëriñ mbàkke madina ba tax na ay waajuram ay magam ak mboolim ak lu murit gi nag naw ko lool loolu itam tax na nag sëriñ mbàkke madina nag daana sàkku nag fépp fu mu mën a amee nag lii di ngërëmul maamam moo xam nag ci murit yi moo xam nag ci njàngum alxuraanul karim ba ci nag lii di xasida yi maamam bindoon sëriñ mbàkke madina nag daana ko yëkkati nag ba ñépp nag di ko dégg sëriñ mbàkke madina jànkatu xasida la woon loolu itam tax na nag maamam faye ko lu ëpp nag ci jànkati xasida yi topp nag ci ginnaaw sëriñ mbàkke madina soo delloo ci way yi ko bàyyi lamin jóob way di bindkat mi ngi wax itam lu tolloog daanaka ñaar fukki jànkati xasida yu yaakaar sëriñ mbàkke madina loolu itam nag day wane ne sëriñ mbàkke madina yëkkati googu mu daa yëkkati xasida yi nag maamam nag fay na ko lu takkoo takku nag ci taalibe yooyu yaakaar sëriñ mbàkke madina te nekk nag ay jànkati xasida nag yu ràññeeku nag ci yoonu murid wi bàyyi lamin jóob nag di bindkat nag ma ngi leen di lim nag ci way yooyu nag mu jagleel sëriñ mbàkke madina ñu teewlu ko. lamin nettalil tey jii sa gént gi ndax ñu xam ni sa daal bu doon ne maam ja baayamee sopp ko damaa tëdd bis man bay nelaw rekk daal di tiit mu mel ne damaa gis alxuraan man ñu fàtte ko ma laaj ko mu daal may wax ni man ndékki laa deful nda léeg-léeg ñu jox mas añ ak as tip ma reere ko nda daa am ku daa ndékkee ci man alifun banaas balaa jant bee jëm kaw tabur yàlla yóbbu ko sëriñ mbàkke madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko sëriñ mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko gannaaw alxuraan lay fonk def ko ne ab dundam xasaay di ñii koy jàng sëñ bàmba sédde ko ku di jàngkat boo xam ne siiw na te am xorom mbiram yépp daf koo jox sëriñ mbàkke dénk ko sëriñ seexloo sëñ wàdd ak fàllu njaaye ngi te Ibra Kebe xaadim Kebe yow limaale ko sëriñ daam sekk baa Moustapha Kebe madina sëriñ baara gay njaareem sëriñ daam doy na ko sëriñ bada njaay poofoon sëriñ mbàkke coona ngi sëriñ daam géy sëñam di sekk limaale ko sëriñ mbàkke seen njiim jang mataar géy ku baax a ngi majob géy ku xam Seex Ibra ñaamar de xam na ko sëriñ mbàkke géy mbayloo ja alxaaji sekk ngi sëriñ njaga mbay ñaamar ku baax ñëpp xam na ko sëriñ Seex Ture sëñ baara mbay bàcc jaañ gi lor sëriñ fallu sëy Seex Wàdd sëñ sey limaale ko te bul fàtte daan taalit te bul fàtte jaane mi amaat na ñeneen ñoo xam ne jombul ma tudd ko xasaayiti sëñ bii ngi da koo belli génne ko ci biir alxuraan lee tax ñu koy jàng topp ko sëriñ mbàkke madina daf daa réem di yëkkati di wax ca kaw ci teewaayu bàyyam waa tindóori de xam na ko xasaayit bu àndeek alxuraan booba wàcc na nde doom ju na sañ naa wuufu yaayam mu benk ko sëriñ mbàkke madina nag wéy nag des nag ci dëkk boobu nag di madina di dëkk nag bu ko waajuram dëloon di cheikh mamadul moustapha mbàkke ginnaaw madina nag sëriñ mbàkke madina nag goraatoon na nag yeneen i dëkk ñu mën caa ràññee bombali doomam ji di sëriñ cheikh mbàkke bombali mooy ka fa féetee am na dëkk itam bu ñuy wax daaru raxmaan doomam ji di sëriñ cheikh mbàkke gaynde fatma mooy ka fa féete am na dëkk bu ñuy wax tuuba kayal doom ji mu faye sëriñ tuuba cheikh saliwu mbàkke mooy ka fa féete am na dëkk itam bu ñuy wax ñaamar itam doom ji mu faye maam cerno ibrahima faati mbàkke ndaamal daaru itam moo fu féete di sëriñ ibrahima mbàkke ñaamar sëriñ mbàkke madina itam sanc na dëkk bu tudd daaru minam baylaa nag mi ngi ci wetu baylaa ak sëriñ cheikh mbàkke gaynde fatma ak daarul islam danki goog cheikh mamadul faadal mbàkke ibnu cheikh mamadul mustapha mbàkke daaru minam baylaa googu doomu ndeyam ji tudd sëriñ abdu xari mbàkke mooy ka fa féete kër sëriñ tubaa seexul xaddim gi nekkoon itam ci jolof ñu koy wax ci yéen jolof itam kër googu itam sëriñ tubaa cheikh abdoulahat mbàkke ginnaaw buñ nemmi koo kër googu ba noppi sëriñ tubaa cheikh abdoulahat mbàkke moo ko jébbal sëriñ mbàkke madina kon kërug ci yéen jolof gi itam ci loxoy sëriñ mbàkke madina la nekkee sëriñ mbàkke madina itam amoon na daara itam ci ndaam doomam ji mu faye sëriñ ndaam abdourahman loo di maamam itam moo fa féete amoon na daara itam ci kayal amoon na daara itam ci xombal rakkam ji di sëriñ abdu kumba suuna mbàkke moom cheikh mamadou lamine baara mbàkke itam la fa féetale ak doomam ji nag di sëriñ xaadim mbàkke nag ibnu sëriñ mbàkke madina doomu soxna ndaxte njaay la soxna ndaxte njaay mii nag amoon na doom ju tudd cheikh mamadul moustapha mbàkke moom nag la njëkk a tudd
tudde Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci doomu sëriñ Mbàkke Madina yi. sëriñ Mbàkke Madina itam amoon na kër itam ci Ndakaaru muy kër gi nekk ci quartier bii di Xaar Yàlla. ginnaaw bu fi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bàyyi ko itam kër Cheikh Mamadou Moustapha googu ñu tudde kër sëriñ bi te nekk ci Ndakaaru ñu koy wooye défoncé itam sëriñ Mbàkke Madina mooy ki ko moom. sëriñ Mbàkke Madina itam sanc na dëkk bu ñuy wax jam weli nag mi ngi ci diggante Madina ak sëriñ Mbàkke Madina ak yeneen i daara nag yu mu amoon moom sëriñ Mbàkke Madina. suuf su yaatu itam am na ko nag ci dëkk bu sell bi di Touba muy fi ñu tudde 30 sëriñ Cheikh Mbàkke Bombali bi foofu itam sax amoon na fa kër ak kër gi wuuf nag jumaa ji di kër sëriñ Mbàkke Madina. dëkk bu sell bi itam di Taïf ci loxoy sëriñ Mbàkke Madina la nekkoon ginnaaw bu fi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bàyyi ko li tax nag mu dem nag ci loxoy sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag dëkk boobu nag dafa nekkoon bëgg-bëggam ginnaaw ba sëriñ Mbàkke Madina nag yëgee loolu la fob nag dëkk boobu nag di Taïf jébbal ko magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. waaye nag ci cosaan dëkk boobu nag di Taïf ginnaaw bu fi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bàyyi ko ci loxoy sëriñ Mbàkke Madina nag la nekkoon mu wéy nag topp ci ginnaaw magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ba ni magam génnee àdduna ci atum 1978 ci fukki fan yaak benn ca weeru mars wa sëriñ Mbàkke Madina nag ñëw toog ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke wuuf ay rakkam taxawu waajuram woom wa ci ndono lii nag mu ko bàyyeel sëriñ Mbàkke Madina nag jëf na lu bare nag ci xilaafaam ndax jàkke ji ñu tudde jàkkay Daarul Xuddoos moo ko tabax ba ni mu eggee jumaa ju mag gi nekk njaareem itam muy palaasu jullikaayu iid boobu ginnaaw sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma bi mu fi bàyyi ko sëriñ Mbàkke Madina itam moo nekkoon imaamu julli tabaski yi ak korite yi ba ni mu fi bàyyi ko ci atum 1985 ginnaaw bu mu fi bàyyi ko nag la ko sëriñ Moustapha Mbàkke Basiiru wuutu foofu màggalug Daaru Xuddoos gi itam laataa muy toog xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke màggal na ko benn yoon ci xilaaf ak sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mooy bi sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ajee Makka te yeexoo na ñibbisi bi mu toogee xalifa Daaru Xuddoos itam màggal na ko ci 1978 ba 1985 moo tax soo demee ci way yi ko El Hadji Seck way mi ñuy limal góor yàlla yi sëriñ Mbàkke Madina defar ca biir marché ba itam ma ngi cay ñaanalaaleen mbooleem njabootu sëriñ Mbàkke Madina gi ñu teewlu way yi ko El Hadji Seck defal moom sëriñ Mbàkke Madina. ma wax la tuut ca gaañu baax ñi mu seexal nga xam ne daal borom Madina yombul sëñ Fallu Siise ma dëkk nax neex sëñ Mbàkke Madina waral këram di neex limal sëriñ ba sant Jóob te dëkk Ndar sëñ Madina tax fu mu toog dañ koy wër sëñ Ibra Géey ku baax la am na barke sëñ Madina tax mus la ñàkk barke gis naa mbindum loxoom mu naa ngeen farlu lon am nu andi ko te jox ko Fallu sëriñ Mañaaw ku baax la am na barke sëñ Madina tax fu mu dem am barke sëñ Gunda Faal ku baax la am na barke jàmbaare xel koom ak gëm sëñ Mbàkke Baay Ibra Faal maajoor ma dëkk Madina xam na bu baax suñu waaja sañcoon Madina alhaaji àlle bay ma dëkke Kawlax sëñ Madina tax foofa baatamay dox Baay Ceerno Ndaw ku baax newoon xaar yàlla yàlla na ko sëñ Mbàkke fay ak buur yàlla am na ko baax ñu naa ko sëñ Musaa Saar fu sëñ bi def jàkk ci réew mi moo fa jaar sëñ Paate Géey ku baax newoon Tayba Kaloom mooy bàyyi Abdoulahi Géey Tayba Kaloom xam naa ko sant Jóob ku tudd njekk sëñ Mbàkke Madina waral mu jekk sëñ Abdoulahi Njaay ma dëkke Burnding sëñ Madina taxoon mooy fa deng lii ma filim ci gaañu baax ñi mu baaxal daa tuuti lool ci ñim defar ki yombul sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xaddim mi harfan bi harfin benn laati yow mi taawub sëriñ Tuubaa di Faati Mbàkke taawub sëriñ Madina bintu Mbàkke caatum sëriñ Tuubaa ma moo di Murtada caatum sëriñ Madina maa di Murtada Seex Mbàkke may taam ba sibtu Muxtaar kuy tànn kay doo mën a weesu Muxtaar sëñ Ibra Mbàkke doom ji dëkke Xombal moo gën moroomam yépp koo ko yombul nañ jéem a roy ci moom mi féete ñaamar xam naa ku roy ci moom ëllëg de doomar Seex Mbàkke moom sëriñ bi dëkke Daaru ñaan naa ci barkem suturaakuk Daaru Xaadim sa doom sarax nu may nu barke ci barke Xaadim mii defar waa Mbàkke nan ñaan ba Fallu Mbàkke doomam am ndam te sutu fan maamam ja Fallum Xaadim am na sa doom ju tudd Abdourahmaan barke ngërëm ak gudd fan bayraamaan Muhammadul Amin moom sëñ Mbàkke na gudd fan am barke raw ci Mbàkke Abdul Ahad may doomi soxna Tooro ñaan naa ci barkem doom ju tudd Tooro Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moom sëñ Mbàkke yàlla na fawxa kullu jiili Mbàkke te saalihum sëñ Mbàkke taawu ndam yi te kawe kuy saaliwu jot ci koom yi yàlla na Mustafa am sëriñ Madina jottalu raw la mi mébét ci diine na gudd fan am barke am wér-gi-yaram te sutu fan ci Mustafa ma masa am te Murtada yàgg fi lool am tawféex ba ñëpp yor addiye ñëw naa ko foox ma del siwaat wax la yeneen i jëwriñ yu mu defar may leen ndam bu leen bañ sëñ baaraloo ku baax la dëkke woon Kaayal sëñ Madina tax kooka dootu ñàkk njël mën a defar ba xëy defar ko sant coon sëñ Mbàkke Madina defar maam caat coon sëñ Moodu Xëri Géy ak sëñ Abdu Xuja Géy sëñ Mbàkke Madina defar ñi ëskay Basiiru Gay ma dëkk Mbos xam ngeen ko sëñ Madina tax lum fa wax ñu def ko sëñ Baara Mbub ku baax la dëkke Kastoor bis bu setaa añam bi ëpp Kastoor
daanañ indi addiye bis bu nekk noog dongo yi yàlla bu kenn bànk te yàlla na sëñ bi teeru bay Aliyu Ka te fay ko faynu ngeen ji fay unaaka man maa ngi tuub ci lim bi ndaxte lee ma juum te kat wolof dafa wax sax ni ku lim juum te ñii ma lim ci lim defar lu tuuti la ndax xawma xaajib ñim defar barkeelu la ñii ma tuddul ñëpp nabuur defal leen saxaadatu daaray ni afal leen ci barke sëñ Fallu mu sëñ Abdou Khari ak barke way juróom wa sëñ Abdou Khari man lii ma wax yàlla na neex dongom yi te doon ngëneel lu rëy te neex doomam yi na wax jaam xorom ci sët yi yëpp te yàlla na neex doomi jigéen yi yëpp ñaan naa ci barkeb soxna bintu doomam maag sama waa kër ñëpp sax ci ngërëmam ci barkeb soxna moom ameeg soxna daba xéewal yu sax bu bonu gàddootib daba ñaan naa ci barkeb sooda mbàkkeek naata suba gu ñëw suñu xol yi gën faa naata barkeb soxnaas jàmbaari xel koom ñoo am dimbali yàgg fi ànd ak koom-koom ñaan naa ci barkeb soxna xëdi mbàkke na dong yëpp awalal buñ bànke ñaan naa ci barkeb doom ji soxna tuuti boo liggéeyun fa dajee ki joote ñaan naa ci barkeb soxna moom awa momam xéewal yu sax dàkk ñoom wér gi yaram teemaa taxaw li fii te ñaanaan jéggal ci barkeb Moustapha ak ñu baax ñi mu àndal bindkat yu takkoo takku nag bind nañ ci sëriñ Mbàkke Madina Cheikh Moussa Ka bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim jagleelul sëriñ Mbàkke Madina ay way waaye ci biir way yim doon way mag ñi ma ngi cay seede nag doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke boobu Baye Lamine Diop di bindkat itam defal na marsiya kii di sëriñ Mbàkke Madina marsiya ba nag ma ngi cay wax lu takkoo takku ci dunduk sëriñ Mbàkke Madina nu mu fonke woon jaamu suñu borom ak yenn ci kiimaan yu sëriñ Mbàkke Madina def Baye Lamine Diop yow itam yàlla na la barke mag ñi taxawu sëriñ Basiiru Silla imam moom itam def na marsiya bu yaatu nag ci sëriñ Mbàkke Madina mag ñuy wax ci biir marsiya ba fu sëriñ Mbàkke Madina jaar ci wàllum njàng digganteem ak magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak lu takkoo takku daal ci dunduk sëriñ Mbàkke Madina El Hadji Seck bokkitim ci waa kër sëriñ Mbàkke Madina moom itam def na am marsiya ci kooku mu yaakaar di sëriñ Mbàkke Madina lenn itam ci dongay sëriñ Mbàkke Madina yi dajaloo woon nañ na kenn ku ne indi way ba matum marsiya ngir ñu jagleel ko seen sëriñ boobu nag di sëriñ Mbàkke Madina ak yeneeni góor yàlla yu bind ci doomu soxna Aminata Lo boobu di sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Mbàkke Madina nag bari na ay tur nag yuñ ko daa woowee ginnaaw tur wi ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke tudde di Mammoor Jaara magi Makka am na itam ñu ko daa wooye sëriñ Mbàkke Aminata Lo ndax li waajuram wu jigéen woow tudd soxna Aminata Lo tur wi itam di sëriñ Mbàkke daa nañ ko woowe ginnaaw bu ko waajuram Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke féetalee nag Madina lañ koy doog a wooye nag sëriñ Mbàkke Madina waaye ci tur tànkam bari na ay tur yuñ ko daa wooye yu bokkut ak sëriñ Mbàkke Madina waaye sëriñ Mbàkke Madina ji nag lim nekkoon ci dëkku Madina boobu moo waraloon nag ñu koy wooye sëriñ Mbàkke Madina ba tax na sax ci tur woowu nag lañ ko gën a xamee sëtub sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ba ka Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke faye woon Mammoor Jaara magi mag kañ doon wooye sëriñ Mbàkke Madina mi ngi génn àdduna ci feebar bu ko tëral ci kër googu mu nekkoon féete woon fa nag di bayti bisub gaawu ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1405 ci gàddaay gi gaawu ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1405 ci gàddaay gi dëppoo muy samedi 13 juillet 1985 samedi 13 juillet 1985 ci teewaayu xaritam bi nag di sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke mi nekk jamono ji xalifa Mbàkke Kajoor sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke moom nag ginnaaw bu sëriñ Mbàkke Madina génnee àdduna moo solo dàllam nag dem yëgal ko xalifa général des mourides bi fi nekkoon jamono jooju di sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nag moo sàkku ci rakkam ja di sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ngir mu taxawu seen doom jooju di sëriñ Mbàkke Madina ginnaaw bu Cheikh Abdou Khadir Mbàkke jullee sëriñ Mbàkke Madina ba noppi nag lañ ko jébbal boroomam ca ginnaaw waajuram wa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak magam ji sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ci jumaay Touba ji ci sooroor bi féetee kër Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke fa la doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bii tëdd nag di sëriñ Mbàkke Madina bisub keroog ginnaaw bu ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke taxawoo ba noppi seedeel na ko nag lu am solo moom sëtub Xaadim Rasuul boobu sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mi ngi wax ne kii tëdd tey jiide di sëriñ Mbàkke Madina fii mu bàyyi ko di àdduna bàyyiwu fi kenn nag ku ko gën fële mu jëm itam nag di yowmal xiyaam du fa fekk nag kenn ku ko gën kon nag lii la ko waajuram sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke seedeel ay xalifaam nag nii la tëdde moom sëriñ Mbàkke Madina ci le 13 juillet 1985 ba nëgëni taawam ba di kam faye maamam ja Xaadim Rasuul moo ko wuutu di sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ñu koy ñaanal moom sëriñ Cheikh Mbàkke Madina suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu sëriñ Mbàkke Madina ak mbooleem nag ñum séqal sëriñ Mbàkke Madina moo xam góor ak jigéen sëriñ Mbàkke Madina nag am na bis nag buñ koy fàttaliku muy li ñu tudde ak màggal wala am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku ci li ñu tudde ak màggal bis bii di ñaar fukki fan ak juróom nag ci weeru korite bis boobu nag la génnoon àdduna bis boobu itam heure bu del si waatee ci
at mi njaboot gi itam danañ ko fàttaliku ci kër gii nag mu moom nag di Touba Daarul Xuddoosa moom sëriñ Mbàkke Madina nag am na beneen bis itam buñ koy fàttaliku ci njaareem doomam ji di sëriñ Abdourahmane Mbàkke mi ngi fayee maamam sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo koy fàttaliku ci njaareem ci suuf sii nag di fental ci bëccëgu ñaar fukki fan ak ñett nag ci weeru baraxlu di bis bi sëriñ Mbàkke Madina feeñoon jamono am na nag beneen bis nag buñ koy fàttaliku nag ci dëkk bii nag di Daaru Raxmaan doomam ji mu fayee sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam mooy ki koy taxawu muy fukki fan ak juróom ci weeru tabaski ba tey nag ci bis yi ñuy fàttaliku sëriñ Mbàkke Madina doomam ji di sëriñ Lamine Mbàkke am na bis itam nag bu mu koy taxawu ci dëkk bi itam di Ceesa dëkk bii sëriñ Mbàkke Madina nekkoon itam di Madina ci bëccëgu 31 décembre gu jot itam daa nañ ko ci fàttaliku ak yeneeni bis nag yuñ jagleel nag jëmm ji nag di sëriñ Mbàkke Madina ñuy ñaan ci doomu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba sëtub Xaadim Rasuul ba yàlla nañu ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey turandoom wow di Mammoor Jaara amiin Mammoor Jaara amiin Mammoor Jaara